Kasjabi. Kasjabi nanga def. Aminata wa alaykum salam wa rahmatullah. Wayo idiss xana da nga off tay? Jajeuf. Charo Ndiaye defal ñaan. Babu Ndiaye l'ivoirien Babu Ndiaye nga def Ousmane Ndiaye mbokk yi assalamu alaykum monsieur le ministre ma ngi lay nuyu bu baax baax nak wax deug yalla dina la wo monsieur le ministre ku baax nga ma ngi lay nuyu bu baax baax mbokk yi assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu ku nek turam ak santam ñu ngi sante yalla bu baax baax yalla may ñu wër gu yaram ba ñew tay ji di waxtan ak mbokk sénégalais yi li xamné du xew sénégal ak diaspora kon dañuy sante yalla bu baakha baax tay xamna na sénégal nous sommes en deuil ni xamne lu xew casamance ñu ngi metlu bu baakha baax di sante aussi suñu président de la république Macky Sall ñi xamné bu décrété deuil national li xew Casamance dafa xaw doy war ndax Casamance li xamné le président Macky Sall commencé gum am amul ben président bu am chance bobu ci walu Casamance ndax bi président Macky Sall bu mi ñëwé en 2012 ba légui yalla da indi jamm ci bir Casamance muy ñi xamné ñu dëkk Casamance ak ñu dëkkul Casamance ñëpp vraiment dañ ci rafetlu bu baaxa baax ndax ta politique président Macky Sall politique bu dal motax yalla may ko chance mu am lu mu am fofu ci Casamance li nak ken xamugul lan la waye nak amna ño xamne dañ lay rendi ñu dila jalé waaw lolu day am nit ki rendi la mu ñew encore di jalé motax à chaque fois ma ngi na Sénégal am ñu dëkk Sénégal way le président Macky Sall am ñu bari dañ ko xañ bobu jamm ba leele dafay melni ñoom dañuy bëgg ay ñew ci bir Sénégal xam nga Cheikh Mansour Barrou ta'ala anhu yalla ko yalla yërum ara ko aljanna mo doon wax ne amna ño xamne
dañuy bëgg neeg buy am ration yalla du neeg bi lak nga am neeg bu am ration am naño xamne dañuy ñaan yalla yalla du neeg bi lak neeg bi bu laké ngeen ñen ñepp ngeen ñak seen ration lu ko waral nek doom bay nek amay doom bay ñu ne ci kër gi ki yalla def yalla ubiko kene ki amul nga gis yaayam mba koku di ñaan yalla yalla ration bi nek bi yalla na lak lol day am ci famille day am ci famille da ngay gis famille ki yalla def mu ubeku ki ñeneen ñi ya rien légui nak li ngay xey di indi ci kër gi ñu lek ko ñoñu daal di xagn ñu ne yalla li xamne li ngay indi yalla na yak motax ima nan amna ño xamne ñu ngi jaalé di genn dans les journaux dans les télé di mettelu waye nak sen bir xol ñu ngi contane parce que dañuy ñaanal yalla yalla ay ñew ci bir Sénégal motax birum Casamance bu yabo ñu neppé sen bop lolu yalla dafa ñu nangul légui Casamance jamm dina ñew ci bir Casamance inshallah rabb parce que li xew légui ken xamul ku xam il se peut que am ñi xamni ñuy fay xaalif nañu def yenn yi motax Sénégal suñu jikko yi dañ ko wara changer Sénégal buñu xamone dembu mo wara delu ci tayji way rek ñi xamne ñu genné aduna ñu ngi jallé seeni mbokk yalla neel yalla yeureum xaaral aljanna ñi xamne ñu febar nek ci hôpital yalla neel yalla safara bañu genn dem gi seeni njabot xam ngeen mom Sénégal mom ben bopul la ken mo ka ñaar ken waaw avant de ñu gëna dugg ci suñu bir waxtaan di remercier vraiment ki nga xamne vraiment ñu ngi mu ngi may dimbali ci walu information modi sirési c'est le conseil spécial du président de la république xam nga aussi boy def yenn yi am ku la gis ngay def lu melni mu lay yone information yi xamne ñi ngay mëna joxe sénégalais yi ko tan vraiment mang koy gërëm bu baaxa baax monsieur sirési mang lay gërëm bu baaxa baax parce que li aussi moy li yépp moy dimbali président Macky Sall rek waaw li yépp dimbali président Macky Sall parce que aussi bo dem ba xamné li Aliou Ngar mu ngui koy def nga koy yonne ay ki xamné ay des informations pour ñi ñu mëna ñëriño mang lay jaajeuful bu baaxa baax waaw sama xarit yi gis ngeen kérok le directeur général Mohamed Cissé bu Sénélec vraiment nañ ko gërëm bu baaxa baax parce que xam nga aussi kuy def yenn liggéey yi parce que déclaration bu mu déclarer kérok d'ici 20 ans courant encore dina gëna yokku bay ñuy dem di jaay courant vraiment c'est à saluer parce que koku bu waxé d'ici 2020 courant bi dina gëna wañéku dinañ ko gëm ndaxte ken musulon xalaat ne Sénégal dinañ tok un jour bañu wañil suñu courant ken musul ko xalaat courant bi nga xamé mu ngi done couper goud ak becc do am courant ci dans les 12 heures de temps nga ci am courant 3 heures de temps ba 4 heures de temps lu ci dess yep yag ci lendeum mais avec tout cela des factures élevées moy ñew kon bu yalla defé le directeur général Sénélec ñew tay ji wañu suñu courant
ah kogu bu fay bu waxe 18 2020 encore courant bi di ngi na wagneku kon dinañ ko gëm kon vraiment ñu ngi gëreum bu baaxa baax le directeur général Momar Cissé parce que je suis vraiment mu ngi am liggé bu am solo di gëreum aussi sama Khalid Tambel Ba xam nga ay doomu adama buñu bëkké gis dama wo mune ma Aliou Ngaye vraiment yaangi wax li président Macky Sall di liggéey yaangi wax vraiment tout le temps li président Macky Sall jëf juma jëf waye nak Aliou Ngaye da nga fatte sama dëkk manaka lu xew mune ma parce que fofu ci gangel président Macky Sall def ñu defal fofu ben pont musuñu na xalaat ci suñu adun dinañu am pont bi nga xamné bu melni manaka gis nga de motax manelen li président Macky Sall liggey munoko wax ci live Facebook lolou mom munul nek muy delu encore munema il faut encore nga xamné fo ci département de Kanel def na fa encore pont bu wén bossiabé nga gis nga dé xam nga da fay bax aussi ñi xamné ñuy sétane suñu live Facebook han bu fekkete ne sen wa keur ou bien sen wa diwan da ngay am né xamné des infrastructures war nga len aussi signaler ñu mën ka aussi jotali ni ñu mën ka xam parce que li légui ñu bari xamu ñoon né pont amna gangel soulé ñi xamné amu ñoon aussi xamu ñoon aussi pont amna fi ci wéne bossiabé kon nak li da fay bax mo taxit manan bu ñuy def live lu melni def ci partager vidéo yi def ci bax xam nga mu bax ci parce que amna ño xamné ndessan duñu am temps tok di sétane télévision ba yu démé nonou ba amna ño xamné la moins des au moins tayji Facebook ak WhatsApp yalla dafa def vraiment tayji dafa xarañ ñepp am Facebook ba am li nga xamné li moy WhatsApp kon nak da fay bax ñu partager vidéo nit ñi mëna am information bi bu wër kon nak vraiment Tambel Ba ma ngi lay gëreum bu baaxa baax ci aussi li vraiment c'est à saluer parce que aussi li lu am solo la xam ngeen Sénégal de ngeen déclaration Modignan nit ñi di joy 13 personnes ñoo décédé ñu fat leen mom il se permet d'aller dans les journaux de critiquer le président Macky Sall man de koku la gis modignan problème moy xol bi la modignan xol bi momu ne supporter président Macky Sall yo nit ñi di joy yo loy dem di critiquer nga na ngour président Macky Sall ni le mel ba ni le mel yo li ngay xana ñuy joy yo gisso li ñi ñuy joy man lo momu jaxal man modignan def ma jaxal parce que mon problème moy il ne peut pas supporter président Macky Sall boudé dañuy waxati deug rek boudé dañuy waxati deug mom dafa mënul supporter président Macky Sall lolou moy deug bi parce que nit musso tok sa bo gëné ci télévision ba dans les journaux yaangi critiquer président Macky Sall té musso wax mok président Macky Sall def na au moins ben brique motaxit xam nga ndessane bo amé xol bu bon à chaque fois da ngay gis nit ki di réaliser ngay gëna joy ngay gëna metitlu way dara président Macky Sall kër mu lu katé day dem rek inshallah rabbi lepp lu mu yénal wa Sénégal dinañ ko am parce que je ne peux pas comprendre nit mën na wax né yow ma contre nit ki lu muy liggéey bu defé lu bax waxa def lu bax bu defé li nga xamné sudul lolu mën nga critiquer mais yow à chaque fois bu ñu invité rek ya nga critiquer musso wax mo musul gemmi lamine bi musul jaar ci président Macky Sall def lu bax da nga fo ni ñi dañu bëgg Sénégal xam nga journaliste métier bu noble la métier bu noble parce que journaliste
moy informer nit ñi way nak amna ay journalistes dañu bu bo journalistes fekk duñu ay journalistes di yak der journalistes parce que légui man luma gis légui amna ay journalistes légui duñu def journal dañu luñu waxe buzz rek ñoomi dañu bëgg am buzz rek gis ngeen pap ale ñaan pap ale luma yuux fi yépp gudd ak pecc di défendre fi di critiquer fi aha de laaj len pap ale jabaram fu muy liggéey pap ale laaj len jabaram dama bëgg nak ngeen déggul mo bu baaxa baax mota da fay baax ngeen partager vidéo bi pap ale ñaan laaj len jabaram fa lay liggéey jabar ji laaj len ko fu muy liggéey bu waxé rek su boba di ngeen xamné fu muy nek fa télévision di yox gudd ak becc ak di ngagn gouvernement président Macky Sall amna lutax bu ngeen ko laajé ba paré nak jabar ji fu muy liggéey su boba di ngeen xamné mom télévision bu muy tok fofu di critiquer amna lutax benen mbir mi luko gëna sonal nak luko gëna vraiment mu amon ci won yaakar à 100% pour mom xeyna comme ñu nane waw c'est un patriote mu ngi fi préparé bu ñane lupp luma bëgg ci bi Sénégal da koy am amna tol bu mu bëggoon tol la bëggoon de tol ab tol légui bu mu démé di def démarche bi di laaj ñaat laaj tol bi ñu nek ah pap ale fi mom fi du mëna nek fi ngay ñaané fi forêt classée nak fi ñun kenn du mëna maye fi forêt classée xana président Macky Sall mom kessu mom mëna joxe décret bu la joxe décret su bobam mën nañ la deggal tol mais tant que président deful le décret fi muso mënu degg fi dara way pap ale pour mon xeyna bu ñëwé bon bu bëggé am lolu il y a pas de problème xam nga gaay yi des fois dañu utiliser sen fonction hein bëgg ci dal bëgg ci wonéw dal hein ñu né waw da ngay def li bo def li dama yak sa der waw amna ay journalistes yu koy def da ngay def li mba nga defal ma li sinon dama yak sa der chaque jeudi al khamis bu nek bu ngeen deme tribunal palais de justice ñu bëré ci ñom ce sont des journalistes ñoo fay nek ñi leen di atté hein ñew ci télévision wax seen jaaxum hein ñew fo encore di balu ak je m'excuse ñata journalistes lañu jëpp fofu ñu na xamné ñew di balu ak mba ñu leen ñu jox leen da nga wara fay nangam way fayma symbolique 1 franc symbolique ñata journalistes lañ ko def ñata ay journalistes yu béré ñi xamné dañuy dem justice ñu tej leen fofu ñu jëpp leen fofu hein ñu condamner leen ñu wara fay ne xamné bon ku leen fo yobbu ñu wara fay payer 1 franc symbolique mba 5 francs symbolique regardez-moi ça yak te nit ki ba paré hein taxaw ñu na balma ak lol yembul mais pap ale fol ban ki la am mëna day ñaan tol ñu bañ ko jox tol hein nek fi rek di juux gudd ak becc jabal ji fa lay liggéey ku muy taxawal légui ci télévision bi di mu koy défendre gudd ak becc ci bureau ko lay liggéey Jabar pap ale mo ngi ci bureau Khalifa Sall fofu la liggéey maire ba waaw mota bi problème bi amé ba légui mom nelewul goudi nelewul becc mo ngi fi rek di télé wa dañu té Khalifa Sall c'est pas normal way deful dara ñe patiti patata
deful dara mom kay wax lu deful dara mom kay defane du man kess mako don def bokuma ci aha defumako aha way ñi xamne ñu fi don ak ñu fi nekkon ñima jitu non sama xam nga des fois Sénégal des fois da ngay foone sax nit ñi xeyna dañuy def lu la neex dal fo man fon nga mësa gis nit ki yow nga taxaw nga nan ma jël ni la ko defé ngeen nek fi diko défendre pap allez lu mu yuk fi yépp nak sék jabar ji fofu la nek di liggé ci mairie ba hein légui nak il faut mu défendre Khalifa Sall. Il faut me défendre Khalifa Sall, c'est normal. Lolé dé du dafa bëgg bëggul Khalifa Mbaye non lolé dé Jabar ji lay défendre fofu. Pap allez Jabaram lay défendre, du Khalifa lay défendre, Jabaram lay défendre. Lolé moy dëgg bi. Lolé moy dëgg bi. Bëgg am tool ci foré calacé, ñu leen lolé du mëna nek, nga nek fi nga nañ waw, légui konku lolé man tam dama genn sama griffe. Dol savay da ngay sonna sa bop rek waye rien tous xam ngeen ki kéro buñ ko invité ndessane xam nga lamine des fois lamine dalay togn quoi xam nga wa manko xam nga lélek bo xolé sax ñom ci seen waxine du mandé ci seen waxine ñom légui dañu tej Khalifa Sall ah dañu ñom ñoti Khalifa Sall di yow Khalifa Sall ken ci jogul Khalifa Sall yow nga def ci télévision nga nan waw légui dañuy remplacer Khalifa Sall ñu def Idrissa Seck li moy teus li rek moy teus légui cela veut dire que yeen déjà les américains wax da ngay guilty. Yow nit ki xamne kenn jitu ko ngeen jël ngeen nan waw legui comme lolu Idriss Seck nit ñu ñew jitu manko Sénégal ah gis nga dé bi nga commencé bi nga genné cadre gi gis nga dé kenn topu la parce que ki nga bëgg mu jitu la koku pour mom ñepp dal mom mo gëna mus ci nit ñi mo gëna xam ci nit ñi motax parce que Sénégal deku yoon la Sénégal deku yoon la bul fokk mu ñew doomu adama di nga mësu def dara ci bir Sénégal buñu bayla ku def ñaxum dañ lay tej ah amni ñi xamne dañ leen ku mësul xalaat ñoñu dina leen japp ci prison ku ko mësul xalaat ci Sénégal motax nit ñi dañoo wara dal xamne Sénégal ñun ñoo mom Sénégal suñu Sénégal la Sénégal suñu Sénégal la président Macky Sall liggéey bu muy liggéey ci Sénégal loolu mom kenn wërëntu ko ma ngi salué nak la déclaration de Babacar Gaye xam nga motax tout temps président Macky Sall bu woté nit ñi nañu tok dialogue national ñu xol suñu dëkk ñu sét né xamné luy jëmlo Sénégal ci kanam loolu lu am solo la way dégg na il a fait une déclaration dé nak bu président Macky Sall bu woy wa PDS dinañu ñëw mais c'est ça loolu moy patriotisme gis nga un patriote da ngay bëgg sa réew gis nga Amérique luñu feewle ci sen walu parti wa démocrate wa indépendant way rewmi bu dara xew ci rewmi amatul parti ñepp bokk bay bu politique joté nak ok ku nek dem ci langue politique am wa intérêt général bu ñëwé ñepp dañu wara bokk bay loolu moy dëgg bi président Macky Sall bu woté nañ tok sét
bu fekkente ne deggal ci ñom ku nekk dafa bëgg Sénégal yow ka buñu la wowe ñew nañu xol fuñu jëmele suñu Sénégal mais lolu kay ñu ku nekk dafa wara ñew participer kon lolu am importance la kon nak vraiment Sénégal nañu gëna sante Yalla bu baaxa baax nañu gëna sante Yalla bu baaxa baax parce que Sénégal dafa am ñaan Sénégal dafa am ñaan lédé nak buñu gissé suñu sëriñ yi à chaque fois manan Sénégal gis nga Cheikh Mourad Fouti Tall bu mu ñëwé mota babamal dafa mu way bu muy way Cheikh Mourad Fouti Tall Cheikh Mourad Fouti Tall dafa ñaan Sénégal jamm mu ñaanal Sénégal na Yalla indi ñi xamné ñuko wara roy motax Yalla nangul ko ñaanam indil ñu Elhadji Malick Sy indil ñu Serigne Touba indi ñu l'imam Lay ak ñeneen lolu ñaanu Cheikh Oumar Fouti Tall leleg nak daf may jaaxal bu fekkentene ñu wara lim ñe xamne ñu ñaar ci bir Sénégal hein ban ci tuddu Cheikh Oumar Fouti Tall leleg daf may jaaxal ndax te moy ki nga xamne ku ñaanal wa Sénégal ñaan ñe xamne Yalla nako Yalla indi ñe xamne ay royu ka ci bir Sénégal Yalla nangul ko bobu ñaan matay des fois quand je vois les politiciens ba ñeneen ak ñeneen même ci keur diini sax ci sen bop ñom ci sen bop hein taxaw di wax way ki Cheikh Oumar Fouti Tall lu mu def ci bir Sénégal ak ci petit Sénégal ak dans le monde entier amul ben señ bu ko def kon nak ñoñu seen ñaan bu ñu ñaan ci bir Sénégal di nga sonne de way bis bo amé su xol bu bon nga nan da nga bëgg yéne Sénégal lu bon ci wala coupe match sa famille lo il faut mu wor nak il faut ngeen xam lool xamna secret bobu xamulen bobu secret way kep ki nga xamne da nga am lu bon ba ya nga yéne Sénégal lu bon xamal ci sa bop ba ci sa famille la coupe parce que serigne sen ñaan Yalla mo le nangul ñaan yoyu il faut ñu xam ko kon nak Sénégal jamm lañu bëgg ci bir Sénégal na jamm sax ci bir Sénégal loolu lañu xamé Sénégal mais xol le journal RTS légui xol le Touba bu lum wax hein journal mondial de la paix ñu war ko def Sénégal ñu ne parce que ñun luñu gis ci bir Sénégal amul fuñ ko gis ñu ne Sénégal dafa dal pays bu bari paix la bu bari jamm la budé ay touba ñoy xol suñu dëkk bañu xamné vraiment Sénégal pays bu jamm la ñu nane Sénégal encore ñom luñu gis ci bir Sénégal amul ci ben réew ñaar gi xamné ñu bokul ay diiné bok lepp bok ndé bok bay di jëfulanté ñu né lolu mom ñom Sénégal exemple ci aduna bi mais président Obama wax nako fi dernier discours président Obama ci Nations Unies lolu wax mu né réew dina ndaw way mu né ko réew bu mak réew dina mak way mu né ko réew bu ndaw mu joxé Sénégal exemple xam nga président Obama bu non benen président africain rek ñu na non xéne waaw ñoñu dañ leen na guerre dañ na jox xaliss pour ñu wax lolu waye président Obama lu mu wax ci bir Sénégal mu ne Sénégal pays bu exemple parce que Sénégal ñom ñoo bok ndey bok bay des différentes religions mais ñom ñep Yalla dafa def vraiment ñom ñep dañu jappalanté di teyel sen lox mais xolani affecté fofu man de Sénégal la gis ñu affecté le Sénégal
sa mission jeex nga war ñibisu rew ngay joy ngay joy lolu ci sénégal rek lañu gis sa mission jeex ñu né nga ñibisu rew ngay joy c'est parce que sénégal dafa bari jamm sénégal dafa bari jamm jamm dafa bari ci bir sénégal ma sha Allah kon nak bobu jamm nak ñun kay ñun kala kay ñeneen ño wara ñew diñu indi lay problème way ñun tok ñun wa sénégal ñu indi la ko suñu bop problème mais li dafa xaw doy war dafa xaw doy war ab yeneen rew ñoo ñuy xol bëgg vraiment titre mba bëgg jë suñu ñu ñuy doxale suñu rew wa ñun ñoy tok encore di bëgg vraiment yakal suñu bop motax yi manan Cheikh Mansour Baro neena amna nek bi nga xamne bu am ration yow fekk yaangi lek ci ration bi nga ñaan yalla na nek bi lak waw loolu amna ñu xamne dañuy ñaan yalla nek bi lak amna parce que amna ay doom bay dañuy nek ay doom bay bu fekkete ne ki am ki amul ki tout temps mu ngi dem di indi vraiment famille bi yep nañu lek wa ñeneen ñi ñu ngi lek way sen xol mu ngi tang jeer parce que dañ koy iñaan way nak wayus ndur bi dafa maana de wayus ndur bu bes bi doxal sa dox bu len gesso bu len bobu way ak am maana man pour man sax pesa mak sa la wayal bobu way de bu len may buzz doxal di ngay dox bul gess motahit yalla def président Macky Sall mu ngi am dam de té aussi il faut nit ñi xamné ci 2018 lañu nek té sax vraiment waru ñoo wax ni nit ñi dem leen ngeen jël sen carte d'identité mba dem leen ngeen defal sen carte d'identité lolu mo vraiment parce que judo yo bo judo da ngay am tour nga am ci sante moto mo ne aliou ngaydo moy ce aliou moy ce tour ngaydo bi moy ce sante mais moy identification mais carte d'identité identification la nit ñi waru leen xaar bañ leen demal ngeen defal sen carte d'identité mba sen carte électeur mba yu demé no il faut nit ñi gëna xamné vraiment carte d'identité vraiment c'est indispensable kir nit ku nek da nga wara am sa pièce d'identité moy identification moy bi nga xam nga buñu bo juddo buñu joxul tour nan lañ lay wowe amatu tour di parce que bo juddo dañ lay jox ta tour nga jox ñu jox la sa sante moy sa identification kon nak carte d'identité dafa important nit ki am sa carte d'identité am légui nak gaaw leen ngeen dem bindu ji ngeen defal sa carte d'identité 2019 ñu jël président Macky Sall premier tour inshallah rabbi té lool mom moy am Légui nak dañuy bëgg ñi xamné ku nekk na nga sa carte d'identité nga wara mëna bok nit ñi xamné ñu jël président Macky Sall premier tour en 2019 loolu lu am importance la motaxit dañuy wara soñu nit ñi dañu dem défar sun carte d'identité bu bis bu ñëté ngeen wota président Macky Sall lolu mom bu sobe yalla inshallah dinañ ko am ndacte ndambi dina am xam nga pour réélire un président de la république il faut mu def dara té faut tourner ci sénégal président sa mu ngi def dem non xam nga lélek da fay bax xam nga grand place les grands places yi da fay bax quoi dama daj ak ben way ci restaurant ñuy discuter en discutant muna non ariou ngay le vraiment sénégal amul liberté d'expression mu wax ba paré man ko am bon man ko bon qu'est-ce que tu appelles liberté d'expression mu ko laaj man lan ngay wax liberté d'expression qu'est-ce que tu appelles liberté d'expression muna mo non fofu bo manako lan legui lan mo xew senegal bëgn na amul liberté d'expression manako yeen dal kuy taxaw ci télévision mbay kuy def ci la facebook
di sag nit ñi gudd ak becc di sag seen yaay di sag seen bay ñu jël leen ngeen leen wa li liberté d'expression man ko yow est ce que di nga sag mu ne non yow mom man sama éducation mayuma may dim di sag man ko aha voilà yow sa éducation mayu ngay dim di sag kon nak yow xel bi nga am ñooñu yoy xel lañu waran am après buñuy genn mané ko vraiment président makissa mu ngi liggé mu né ah neexul aliou ngaydo mu né billahi wallahi barki demu la joggé sénégal mu né billahi wallahi ta'ala mu né ah mu né wax deug yalla président mu ngi liggé mu né neexul ba neexul vraiment aliou ngaydo président makissa mu ngi liggé way nak mo nak luma té khalifa sall momu neexul mané ko ah la yaangi dogo wax mané ko yow légui li ngay wax légui yow est-ce que yow dama la ñaan sa ngir yalla ak yonent est-ce que yow luñu jindi khalifa sall luñu jindi khalifa sall maneko yow lan nga ci xalaat mune no mo ngi neena jël na sax waye nak bu warñu ko du mo kess lañu waron japp dañu waron japp sax ñeneen ñi maneko aha maneko du leleek mom nak mu nga jël na mune ba nak mune xam na mo jël na waye nak du mom kessé maneko ah maneko señ bi bokuma ci anduma ci mo gën bokuma ci anduma ci mo gën way ñi xamne ñu mu jitu won no lañ doon def bon afin de compte mom ci bopam mu xamne vraiment kiwul xam nga deug dafa neex xam nga deug buñ la waxe deug rek bu fekkete nitu deggu nga buñ la waxe deug rek da ngay deug nit ku deggu buñ la waxe deug rek da ngay deug parce que buñu xolé aussi vraiment Sénégal yalla def ñu may jamm ci bir Sénégal ku nekk nak tay ji fo gën dekk rew bo dem mën nga titre que je suis un sénégalais rew bo dem nak mën nga ko titre parce que jamm bi nga xamné bu am ci bir Sénégal moy tax tay ji Afrique Amérique Asie Europe ñepp ñu ngi ñew bëgg investir au niveau du Sénégal lu ko waral moy jamm bi nga xam bu am ci bir Sénégal mais amna ay rew buñu woyé légui ay investisseurs duñu dem parce que amul ben stabilité way nak Sénégal yalla def ñu may yalla may ñu jamm yalla may stabilité au niveau du Sénégal ñu bëgg yaq suñu bop gaay Sénégal ku ko bëgg yaq ku bëgg ne da ngay yaq Sénégal affaire bi yépp ci solo copé ko ak sa famille bëpp nga xam lool ku yew na nga ñaanal Sénégal jamm ku yew na ñaanal Sénégal na dem ci kanam ku yew na ñu ñaanal président Macky Sall yalla ko yalla may deuxième mandat bu mu encore yépp Sénégal comme Europe légui sax ñu gis ñu Sénégal Europe gis ñu Europe légui sax ñun légui gis ñu Europe légui Amérique lañu xol Amérique dañu bëgg Sénégal melni comme Amérique waaw mu ne nek di avec président Macky Sall lu mu jobani bu génné bu paré ba def deuxième mandat keneen ku fa ñew bo fa defaté benen 12 ans jexna kon nak vraiment ñu ngi sante Yalla bu baaxa baax di encore sante mbokk yi di gërëm mbokk yi parce que aussi di leen gërëm bu baaxa baax parce que xam ngeen aussi à chaque fois ndessan ñu bari dañuy ñew di woté di ma nemeku di ma féliciter ma ngi leen di féliciter bu baaxa baax parce que nit ki ñew vraiment jël tam di la sétane des fois ñu lay bind ay message di la jox ay xel di la jox ay xalaat lool aussi lu am importance la ma ngi leen di sante di leen gërëm bu baaxa baax kon nak sama xarit yi sama mbokk yi ma ngi leen jox dajé rek ba dimanche inshallah هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سن خريط سن صبي عليو عمد نغايدو ما سيست رغيت نغايدو سميني من فيوي سميني بندب كلا كنن هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في نور مو سن خريط سن صبي عليو عمد نغايدو دوبي نيوركو بروكلين والسلام